la ñaawal kenn mënu laa teg tuuma ndax yàlla la seetal kenn du la tuutal kenn du la ñaawal kenn mënu laa teg tuuma ndax yàlla la seetal kenn du la tuutal kenn du la ñaawal kenn mënu laa teg tuuma ndax yàlla la seetal yàlla la ñoo alxuraan yabal la ci nit ñi pour benn wàccel alxuraan yabal la ci nit ñi ngir nga gindi ne wan leen yoon wu ñuy jaar ba texe yow dëgg-dëgg amoo maas yaa Rasuulalaay Muhammadu Rasuulalaay sallallahu alayhi wa sallam man yaa sin yaay seen géer Xuraysh yaa leen moom Mamadu Abdalaay sallallahu alayhi wa sallam dëgg-dëgg amoo maas yaa Rasuulalaay kenn du ko gam-gam loo sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Oumar Foutiyou Tall way na Yonent lu dul jeex Sëriñ Tuuba way na Yonent Limaamu Laay feelu ko Alaaji Maalik way na Yonent Kunta feelu ko Sëriñ Ceneeba way na Yonent Maam Baay Ñas feelu ko Cheikh Saadu way na Yonent Alaaji Rawaan feelu ko fii ci Sénégal gi dañ gëm yow dëgg-dëgg amoo maas yaa Rasuulalaay Muhammadu Rasuulalaay sallallahu alayhi wa sallam man ni yaa seen géer Xuraysh yaa leen moom dëgg-dëgg jàmbaar nga sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Oumar Foutiyou Tall way na Yonent lu dul jeex Sëriñ Tuuba way na Yonent Limaamu Laay feelu ko Alaaji Maalik way na Yonent Abu Kunta feelu ko Sëriñ Ceneeba way na Yonent Baay Ñas feelu ko Cheikh Saadu way na Yonent Alaaji Rawaan feelu ko fii ci Sénégal gi dañu gëm yow dëgg-dëgg amoo maas yaa Rasuulalaay Muhammadu Rasuulalaay sallallahu alayhi wa sallam man yaa seen géer Xuraysh yaa leen moom dëgg-dëgg gam-gam loo sallallahu alayhi wa sallam dëgg-dëgg amoo maas kenn du la gam-gam loo sallallahu alayhi wa sallam yow kenn du la tuutal kenn du la ñaawal kenn mënu laa teg tuuma